علمني الله العليم مما يشاء من حلوم وسبقت لي بالكلوم منصرفا بسفري ناديت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها ولي يروم أحمد غير سفري. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax te di leen dalalaat ci seen YouTube bii ñu naan Touba Goul te ñu gën ko xam ci Majàlisoul ilmi wa zaman. waaw mooy loo xamante dañ ci waxtaan ci jotaay xam-xam ak lan mooy ak actualité yi xew jamono yi loolu lañ ci waxtaan. kon di sàkk yéen bu baax a baax ngeen abonné tey ba semb ngeen jàppale bu baax a baax ngeen mu àgg fa seen yu mag yi àgg te loolu mag ngeen ko ndax ci wàllum diine kese lay wax. tey nag moom li nga bëggoon a leeral rek di bàyyiloo xel nit ki xam ni adduna du luy wéy. waaw nañ bàyyi xel bu baax a baax ni saa yoo xëyee di dem xamal ni dee mi topp sa ginnaaw di la dab. foo mën a nekk ak loo mën a doon dee dina la jël ndaxte xam nga ay na maa takuunu yudrikul mawtu wa lakum al-mawtu mushayyada loolu suñu borom moo ko wax. dee moom xam ne fu ngeen mën a nekk ak lu mu mën a doon dee da leen fekk jël leen te li gën a garaaw nag laa ta'tiikum illaa baxtatan fa muy dikk mënoo ko xam. léeg-léeg nit ki daa nekk ay jaaxaan yoo xam ne kenn xamul lu mu doon te nekkee soirée wala nekkee baal fekk ni foofu la ko dee di dikkee. léeg-léeg nit nekkee terrain ba wala mu nekk foo xamante ni néewul suñu borom fekk ni foofu la ko dee dikkee te dañ naan nit ki ni nga deewee noonu ngay déggee. kon nit ki war na di góorgóorlu chaque jour rek chaque jour rek bu fanaanee jàpp ne du yeewu bu yeewoo jàpp ne du yennoo jàpp ne du gont. kon jëmmi jullit dëgg noonu la war a comporter ndax nit ki bu fekkee yaa ngi bàyyi xel dee da nga am yoo xam ne da nga ko jomba def. nit ki bu fekkee yaa ngi bàyyi xel dee bu baax da nga jomba mooy yenn mooy yàlla yi da nga ko jomba def. nañ bàyyi xel bu baax a baax tamit nii bis bu Israfil wala bëftu ñaareel ga nañ xam ne bis boobu amatul fii laa boobu kii mooy sama baay kii mooy sama maam amatul ndax suñu borom joxam moo ne fay saa noo xam fi suuri falaa ansaaba baynahum yawmal qiyaama bu mu xasee ba wala bëftu mi nag askan amatul nga kii fee la bokk wala kii fee la bokk amul ñëpp bu ñu yeewoo ñii nii dana am lu mu seen awra yi ñii nag moom dañuy sol yére weex tar ñooy ñi nekkoon ci li suñu borom digle léeg-léeg bu mu xasee ba wala bëftu bi lenn kese moo am fa man saxalat mawaaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun ñoo xamante ne nii seen balance diis na ñoo bokk ci ñi nga xam ñoo texe wa man xaffat mawaaziinuhu nag fa ulaa'ika allaziina xasiru anfusahum bi jahannama xaaliduun ñi nga xam seen balance woo nag ñooy ñi nga xam ne dañoo perdre ñooy ñi nga xam ne dañoo sax safara ba faw. kon loolu jullit bi war na ci di ci muslu di ci bàyyi xel loolu lépp nag li ko mën a musal mooy muy bàyyi xel dee. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ku ñëwoon ñoom loolu waa ji daal dëgg bu baax la ndax moom foog a fekk jàkka ji kese lay nekk moom la jàkka ji kese lay julli waxtu julli du ko raw ñu ko naka mu Yonent bi ne ko naka la def ak dee mu ne ñun daal duñ dégg moom muy waxtaan dee Yonent bi bàyyi noonu. am ku ñu déggaat daan ne ko kii de moom ku gën la foo fekk dee kese lay wax mu ne kooku mooy ki gën. kon ki gën mooy ki nga xamante ni mi bàyyi xel dee fu mu toll ndax xam nga dee du jaar ndax yéen fii kooku mën a gis rek benn maamam dee na wala bàyyam dee na te yow leeral na yóbbu sa maam wala yóbbu sa bàyyi du fi bàyyi. kon loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax boole ko suñu dund ndax bi nga boolee suñu dund mooy tax yenn yi ñu jomm koo def moo tax yenn yi ñu jomm koo def kon daal nañuy bàyyi xel dee bu baax a baax te xam ne du jaas kon mbokk yi internet ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar di leen wax ne tey jii lii leen dikkee woon ci seen bi naan Touba Goul ñu gën wax ne Majàlisoul ilmi wa zaman te di sàkk yéen bu baax a baax ngeen abonné te di bës seen bu baax a baax mbokk mi nekkoon mooy Cheikh Bassirou Mbacké ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. علمني الله العليم مما يشاء من حلوم وسبقت لي بالكلوم منصرفا بسفري ناديت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها ولي